maa ngi nuyu waa àddina di nuyu seen mbokk internet yëpp di leen jaajëfal bu wér a wér am contentement ci bés bi. macha allah yaa def ay seede yu rafet ñu fekk ko sa boutique donc macha allah yéen ñaar seen relation yàgg na tey nga ñëw ci appel bi mu def ay seede yu rafet ci yow. lan ngay wax ci Yaaw sama nit la boole ci bi ma koy xam boobu ak léegi war na mat 5 ans donc du tey la ñu xamante du tey la ñu liggéey bi ma koy xam ak léegi boobu daanaka dama doon jàng nekk étudiante donc mu nekk nit ku baax nit ku respectueuse. man bëriwuma dugg bëriwuma fréquentation nit ku ma dem ba koy fréquenter rek daf may leer ni kii nit ku baax la te gisuma ko ci lu négatif muy ku bëgg ay mbokkam fonk ay waajur boole ci ku ma bëgg ndax man tey lu may ànd ak nit rek ku ma bëgg ku ma yéene ku ma respecté te moom loolu lay àndee ak man donc ñu koy ñaanal bés bi lépp loo ciy wut rek yàlla na la ko bàyyi lay fay yàlla na la yàlla fay sa xol lépp loo wax ci man mu ngi ci yow ndax lu baax nit def na ko ba tàyyi waaye nit ne ko merci dafa jafe jërëjëf du ñëpp a ko mën a wax thank you tout le monde ne peut pas le dire loo yéene ci man benn yéene naa ko ci yow fukk benn boo ma bëgg naa la lu ko raw loo ma yéene benn yéene naa la ko fukk yàlla na yàlla dafal jàmm yàlla na yàlla dafal cat xiital la ci liggéey ak ci jaamu yàlla lépp looy wut rek yàlla na ci yàlla fekk si li ma yéene sama bopp ak képp ku may àndal laa la yéene yàlla na yàlla dafal jàmm en tout cas merci beaucoup. alors sa relation ak say employés gis nañ ko à travers réseaux sociaux yi. récemment bi nga demee voyage am na lu ko yóbbu maa ngi polémique ñu bëri ñu ne George day yóbbu ay employés am ñi naan ñoo ko fi njëkk a def ñi naan yaa leen fi njëkk a def lan ngay wax ci loolu. bon man defantewu ma déjà man concurrence ma toppandaw ma man damay def te yàlla tax man damay jaamu yàlla parce que àdduna bi allah kulli àll dafay jeex dee muy mujj allah kulli àll nag yàlla na yéex te sama dund gii dara du ma fay lu dul lu baax lu ma mën a def allah kulli àll dama fi jóge yàlla na yéex donc lu baax rek laa mën a def lu baax rek laa mën a ji waaye nag balaa ma koy ji kenn di sori fenn dama koy ji ñi may liggéeyal ñi nga xam ne tey su may am xaalis ci ñoom lay jaar defuma pour concurrence defuma pour defante yàlla laay defal parce que nag man dama sonnoon yàlla may ma donc tey su ma gisoon yàlla fan la nekk dama koy wëri sant ko waaye nag suñu borom comme mënuñu ko gis dañ koy sant ci doomu aadama yi donc nag lépp lu ñuy wut muy ñu koy am dañ koy séddoog banni aadama yi parce que sant bi gën a gaaw te jaamu yàlla bi gën a gaaw mooy loo am di ko séddoog nit ñi loolu rek la. non kii sama partenaire de vie la moo koy sant di ko gërëm rek voilà. ñu koy sant di ko gërëm parce que bu weesoo jëkkër ak jabar sama xarit la mooy sama meilleur ami mooy sama compagnon de vie mooy sama kilifa su may génn su ma nee bul dem du ma dem donc su may tukki su bëggul du ma dem donc lu may def rek moom laa ci jiital jeex na tàkk voilà nañ ko yemale fi di sant yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di ñaanal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm doolu ñu sutura appel bi ñu yàgg ko fet teewe ci ay at yu bëree bëri kenn ku ci nekk nga gis sa bopp ba ci yéen ñi yor seeni caméra di ci ñëw déwén mu fekk leen ci yenn anam maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal sama yaay fu mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jóge di ñaanal sama papa mi nga xamante ne bii moom moo fi des suñu borom bàyyi ko fi di gërëm samay mbokk di gërëm samay mag di gërëm samay rakk mais ngërëm gi duma ci def lenn te duma gërëm sama xarit bi toog muy Mame Diarra Thiam ñu koy wax Jojo Goloskin ànd ak borom këram ñëw moom nee naa leen circonstances yi boolewuñu dafa nekk nit koo xamante ne bii xam nga àdduna la moo ci jafe reconnaissance te nit bu reconnaissant la envers moom ay nitam
tey damay wax que ni du sax bésu wax mais li may wax rek ku santul nit doo sant yàlla te li may wax Adja Fandoy mii ak keneen mën na koo seede Girif mii toog aussi mën na maa seede parce que ñun ñëpp ay doomi aadama lañu ñun ñëpp ay nit lañ yoo xamante yu dévoué yu gëm suñu bopp di liggéey mais jëmm ji da cee raw ndax jigéen la gëm na boppam xam na lu mu bëgg xam na fi mu koy defee aussi parce que àdduna dafa am loo xamante ne moo am tey wax neex na trop mais ki ngay waxal nga xam ko mooy dàq te kii bu ñuy wax ci moom mën nañoo wax ci moom parce que lan moo tax dañ koo xam lu mu bëgg xam lu muy def xam ni mu koy defee nag moom neewul kenn yàlla mu lay nuyu te gis ko jaara jëmmam ji gisoo leen ko fépp bu weesoo bitigam bee ngeen gis ko mu nekk ci lu mu nekk moom lan lay xaar ñaata mu ne la livraison fan moom loolu lay xaar ak produit bu baax mu dem jëndal la ko indil la ko Thaïlande la jógee démb la ñëw xam nga mënoon naa toog ne damaa sonn te boobaa kenn du ko wax dara mais daa ñëw ànd ak borom këram Ndiouga Fall ñëw toog uniquement ànd ak man ci bés bi man aw ma leneen lu dul bés Seydina Limamou bi ku am leneen mën nga jël man bés bii laa am te damay sant nag def ma leneen lu dul sant xale bu ndaw laa mais damaa gëm sama bopp gëm sama liggéey gëm samay ñaanu ay waajur appel bi li ñu ci mën a wax mooy li ngeen gis ni cant mënul weesu lu ñu nekk du ko def mooy ñëpp ñëw ñu toog nekk massivement toog waxtaan kaf fooree tudd baatu yàlla yi lekk ba suur naan ba màndi nekk ak suñuy am di jàmm parce que li yombul nga wax ñëpp ñëw ñi nga xam leen ñi xamoo leen ku ci nekk yaa ngi toog te mën nañ fee toog ba heure bu tasee ba loolu sant yàlla la man lu may def damay sant sama borom mais cant bu may sant sama ndey laa koy sante ndax lii yëpp moom la fekkewul de mais xam naa ne bu ñëwaatoon du ma defar sama toogaay ndax bu toogoon nee lay toogee di ma xool ma toogee ni ma toogee su ma santee nag ñëpp damay sant Serigne Ousseynou Laye mi nga xamante ne bi lu ma mën moo ma ndax nit ku amul wéeruwaay da nga yomb ba max te Serigne Ousseynou Laye ku ko xamoon ci njàmbaar ci bëgg lu baax ci bëgg lu rafet ku ko xool ci loolu ngay nekk te man ci loolu laa nekk te du ma ci jug nag du ma wax lu ñaaw du ma ko wax du ma ko def te du ma ko digal nit man du ma ànd ak sax nonchalant xalaatuma ko man ñi ngi ma gisal nii gisoo leen fenn kii sëy la xam toogkaay bi mu toog nii ci la toog te nit ñi ma fi fekk si ñëpp ay nit lañ ñoo xamante ne bii vraiment ku ci nekk yaa ngi toog ànd ak respect ak discipline te loolu kese la nit di sàkku bés bi daal aw ma lu ma ciy wax lu spécial lu dul maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla mais mbooloo mi moo bari yéen ñii daaw ba ngeen ñëwee duggoo leen ci suuf ngeen toog du dëgg te kenn ku ci nekk bëgg nga ci loo nekk mu yaatu ba ku ne xaj ci loolu kese la à part loolu amul leneen ndax fii ci Yoff la bokk xam nga fii mënoo ko génn ci Yoff man génnu ma man Yoff laa dëkk sama papa Baye Dame Samb Yoff la dëkk Mengeen ci taaxu Alaaji Maalik bu newoon na ko nit ñibbi Yoff laay toog sama yaay moo dëkk Tëngéej ci man du ma ko dégg sax dégguma li ma nit ñi di wax man xam laa gëm ci liggéey bi ma ne ci yoonu siraatal mustaqiim ci jikko ak jëf mooy fexe ba ku ma sekkanteel muy sama nawle nga naw ma sama jikko parce que du ma wax nit lu ñaaw du ma yóbbante jëw te du ma toog fu ñu yàqee doomu aadama te jikko yooyu la ñuy sàmmee ci jullit ñun ñëpp ay jullit lañ dëgg rek la yàlla bëgg ku ne am nga tarixa waaye ñun li ñu nekk diine la te Seydina Limamou du ay caaxaan te caaxaanewuñu ko ku bëgg caaxaan mën nga dem xool leneen ñu caaxaanuñu yi fi àdduna nag dafa am te kenn mënu koo bañ nit dinañ lekk dinañ naan dinañ sol yére dinañu kaf dinañu reetaan su weesoo loolu amul leneen non mais xam nga tey appel nañ ko si jàmm ak salaam réew mi jàmm rek moo fi xaj fii réewu jàmm la ku mu neex nag mën ngaa am lu ne sa xol nga génnee ko nga wax ko loolu kenn terew ko mais lépp nañ koy def ci discipline ci yar ak teggin parce que ci loolu lañ ñu xam Sénégal dëkku teranga la ñun xaj ñu ci guerre xaj ñu ci dara parce que mënuñoo am 5 kër ñeenti saal bëgg na dañuy xeex buñ ko waree tabaxaar xam nga day metti Sénégal benn bopp la nañu toog di waxtaan kilifa yi comprendre xale yi parce que jeunes yi dañoo sonn jeunes yi amuñu ay liggéey mais ku ci nekk jigéen boo ci gis soo ba ngoon jot mi ngi xool di xool lu mu am di xool lu mu def pour ut lu mu amal boppam parce que lii ngeen fi gis nii ay caaxaan defu ko liggéeyee koy def ak gëm sa bopp am taxawaay kii ngeen gis nii mu taxaw xam nga lu tax may jël ci moom référence parce que dafa gëm boppam jigéen da ngay gëm sa bopp am loo amal sa bopp nga PDG neex na ñu la koy wax mais nga koy jëfee mu ëpp solo kuy employé plus de 30 et quelques personnes wala 40 bay jëm 100 ak kooku réew mi war na koo delloo njukkal du dañuy sant nit pour loolu de dañ koy gërëm parce que moom ci loolu la nekk mu ngi employé ay doomu jàmbur yoo xamante ne bii ñu ngi xëy di fayeeku di tedd ci jëmmam ji kon kooku lu ko nit mën a waxal da nga naan kaan jërëjëf appel la ñu nekk de mais occasion bu jotee
da ngay sant nit ndax ku santul nit doo sant yàlla. yéen presse en ligne bi tamit kenn amul seen fay parce que da ngeen di bàyyi seen yitte yëpp ngeen ñëwal nit yi toog suba ba ngoon jot même du ngeen am lu ngeen neex mais da ngeen di toog parce que loolu mooy seen liggéey loolu la leen yàlla jagleel. aussi ñun tamit des fois bu leen di ñaan wala dara du dara dañuy bëgg rek muy rafet parce que tey bu wax ñaawee du wax ba peut-être nañ koy jëfee mooy tax te ñun ñëpp ay frères lañu parce que ñun bu weesoo caméra yi bu fayee dañuy kaf dañuy reetaan ku ci nekk da ngay wax sa morom lu baax parce que loolu la ñu xamante ay nit ngeen am ngeen ay yaay am ngeen ay papa ñun tamit pareillement te ku ci nekk boo sañoon kenn du wax sa waajur lu ñaaw ku ci sañoon ci yéen kenn du wax sa yaay lu ñaaw ku ci sañoon ci yéen kenn du wax sa rakk wala sa mag lu ñaaw te man jàmm ak salaam ma sikk ak yéen moom laa sikk ak mboolem kuy yeewu ci réew mi parce que loolu laa xam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di gërëm samay rakk di gërëm samay mag di gërëm xale yi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel ñuy ñëw si samay mbir di ci jàpp di ci sonn du ma lim kenn mais ku lim da ngay juum maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax que ni appelu Seydina Limamou bi ñun ñëpp ñoo ko moom ndax woote yàlla la ku ci ñëw sa bopp nga ñëwal sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp wasalaam.